Voilà, merci beaucoup ñeen ñëpp ñi nga xamante ne yéenay safoo di déglu li nga xamante ne mooy rajo Mbour FM TV nag ci 96.5 ñuy souhaiter ñëpp nag atu jàmm atu naataange at bu ànd ak barke képp koo xamante ne daal ñaan nga ci lu baax yàlla def ko képp koo xamante ne at bi jàll nekk na at boo xamante ne lu métti la yàlla teggil la ko donc at bi ñuy jëm nii at boo xamante ne moo dara dàq ci at yi lépp luñ ci ñaan ci lu baax rek yàlla defal ñu ko donc di souhaiter nag à tout le personnel de la rajo Mbour FM TV bonne heureuse année donc yàlla na lépp lu fi nit ñaan ci lu baax yàlla defal ñu ko donc fogole sereer simna noon joka noon njala paax noon andoona yee rek nene nu ndamtu ke noon ten ndefu rek émission nuun kirine meke na radio Mbour FM ta refa koy tening fu fadna 20 heures badam 22 heures DJ Piona ten fa nuun o xiidole na gara koy i ndokka ten no xiid jam o xiidola noon xana yoon fo natange o xiid mete suurna koy xeɗan ku andoona yee rek a ɓeer men no paaxeer roog yaal tamit watnana in to xiidole ke na gara ref o xiidola noon o xiid jama ref ka Ndofeen i ngarka fa nuun koy no qas mañ ka andoona yee koy nuno fogole munu ndef na no Sénégal leya sereer wala bogen nu ñoowa ke andoona yee ten refu cosaan sereer xan i ngar bo maaga mbaxtaan fa nuun yoon fo radio le lala nuun e keke tig nuun jegoon no qoox nuun kon koy fogole in way leya nuun ne rek njoko njal fa doole menu ndamna maaga yo bano tegit qol ke nuun in way ngara yoon fa nuun kam kirin ne DJ Pi reɗ'u na radio Mbour FM TV